andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice te du weesu. salaamaaleykum patriote maa ngi leen di ziar tey dafa am benn lu ndaw loo xam ne dafa am ñoo xamante ne dama leen koy ñaan ñu may ma ko surtout nagal wax ci affaire Akhenaton ba pare kii naan Akhenaton xaw ma président Ousmane Sonko mës na def benn vidéo mu ni leen moytu leen divergence yi nit ñi nga xamante ni ci internet la ñuy nekk di wax di leen jéem a jaxase ngir yàlla war a sóoli comité exécutif bu Pastef déggoo leen ci kenn ku leen ni jóge na fa wala ñii xiiroo nanu ŋaayoo nanu amul bu leen kenn dugal ci jeu boobu xam nga lan mooy suñu problème mooy président Ousmane Sonko fee mu nekk nan lañ ko fay génnee loolu moo ñu tee nelaw moo ñu tee lekk moo ñu tee naan du ay diw wax naag diw la ak Samba Demba te démb Birame Souleye kulóo na la débat te yàgg naa leen wax sa bataar Akhenaton moo fi dóoroon Ablaye Wade 1000 euros France dem dajale ay étudiants ñëw naan ko ñii amuñ fu dëkk yooyu ñu jox ko xaalis mu séddoo ko temps yooyu sonn na trop soos bu nekk ma nga ca soos bu ne patriote yi ku gëm parti bi dëgg gëm projet bi bëgg Sénégal sa biir xol il faut laisser ces connards là qui sont dans l'internet di ñu jéem a jaxase ku mënul wax lu baax ci ñun na tëj gémminam on n'a pas besoin de leçon venant de qui que ce soit leçon bi ñu bëgg a dégg mooy injustice bi ne Sénégal nan lañ ko fiy jëlee président Ousmane Sonko nan lay génne ci kaso bi ok ak sunu candidat Bassirou Diomaye Faye nan lañ koy valider loolay sunu combat ñii naa daa am ñu rax ak ñu raxul ils n'ont qu'à se faire foutre concentré wu leen ay magum jëmm lañu ku bind xam ngeen ñan man daa am ñoo xam ne du ma leen sax xool dañuy commenter bind rek ma fil la mbala ma supprimer ko wala ma bloqué la dafa am loo xamante du ma fa ne sax di ko xool bay jéem a am arrière-pensée benn vision laa am basta injustice am Sénégal on a un gouvernement voyou bandi connard et on a danoo tëj président Ousmane Sonko ci injustice bu amul fenn et je suis pas d'accord sur ça te kenn d'accord ci nan la ñuy def ba jëlee fi système bi février loolay sunu nan la ñuy lijjantee fiche électorale bi nan la ñuy jëlijee sunu carte nan la ñuy voter en masse looloo war a nekk sunu xeex mais nekk fi mel ni ay affaire yu jigéen diw nee na le gars là moom mooy lii mooy laa képp kuy tëb wala nekk ci parti bi di jëm a indi la désordre on va la faire foutre là-bas bu ñu kenn semé désordre taluñu ko xam nga lan lan tal regrouper le troupe te honorable Birame Souleye Diop ñu ngi koy gërëm baax démb discours am déglu naa ko wax na ak maire Aliou Sow dina ko na regrouper le troupe le maximum mais dafa am koo xamante ne nag tey man maa koy ñaan man Zey bokk ci mouvement des cadres ci turu cadre yëpp sans l'autorisation d'aucun cadre man maa lay ñaan ba pare di la nag ñaan ba pare di la naan nag te liñ lay ñaan tu dois le faire da nga ko war a def mooy le député bi de Italie Amadou Wuri Diallo député nga kilifa nga dañ la jox responsabilité on a 2 sœurs là-bas j'ai su toute l'histoire 2 sœurs kenn ki ñu koy naan Sophie Diatta di suñu sœur donte xamantewuñu on n'a jamais parlé xamantewuñu de même que Fama Kébé te ginnaaw les deux là dañu am problème Piro Ndiaye yaa fi ni waxoo fi yaa ni kee wax kii yee nii lii la demee loolu ça nous intéresse pas xam nga lu ñu intéressé kilifa nga regrouper le troupe demal jëli ji Fama Kébé indi ko jël ji Sophie indi ko ñu toog ñoom ñaar et tu les parles ne les pose pas de questions pour qu'elles te répondent pour te dire lii ak lii ak lii il faut les parler bu dee passé fa leen tax a jóg ils n'ont qu'à serrer la main regrouper waat troupe bi on reste ensemble xeex bi du suñu biir ci biti la yow la nag député nga et je te respecte et ce respecté là respect bi ñu la jox dañu bëgg nga jël ko mérité ko un responsable doit savoir diriger son troupe bu la joxee responsabilité bu toll noonu il faut savoir diriger le troupe Pastef Italie keroog macha allah seen liggéey rafet na trop kenn amul dara lu ñuy wax ci yéen lu ne yéen a ngi ci xeex bu ne yéen a ngi ci ay vrai guerrier vrai ndaanaa na fa nekk mais benn groupe bu ndaw ñoo am ay benn inconvénient seen biir te bu leen nangu topp yi ngeen di dugg topp yiy jaxasoog yéen
seen ennemi yi ngeen di bokkal di jaxasoo ak ñoom di bokkal ñoom ay WhatsApp groupe ñuy wax di leen influencer ngeen di rayante seen biir évitez ça man je peux pas comprendre ay ennemis ngeen di bokk groupe WhatsApp c'est inexplicable man je peux pas comprendre groupe WhatsApp ñu ni waa bennoo nga fa ak ñun ñëpp ñu fi ne bennoo nga fa parce que fa nga fa ñëpp a nga fa impossible mënul nekk comment ça recouper troupe bi demal jëli ji ñaar li may wax yëpp ñaar la concerné demal jëli ji Sophie Diatta nga jëli ji suñu sœur Sophie Diatta ak suñu sœur Fama Kébé yow député honorable Amadou Wuri Diallo yow ak sa comité ngeen jëli leen teg leen ñu toog te bu fa kenn sulli ay affaire lii nga wax ak ñoom parce que président Ousmane Sonko loolu la soxla mi ngi ci kaso bi ngir yàlla xanaa yërëm moo leen président Ousmane Sonko ngir yàlla ngeen yërëm ñi dee nekk ci suuf si xeex nekk bitim réew toog nekk suñu olala di rayante mais taxul ñu ne Sénégal lañu war a gën a yërëm mérite bi yëpp ñoom ñoo ko am ñu ne Sénégal il souffre ñun mënatuñu lekk mënatuñu naan di leen xalaat matin midi soir ndax ce gouvernement bandi regroupé ma troupe bi donte troupe bi regroupé wu na quelque tuuti nit ñoo xaw a génn te benn bu génn sax ça me dérange bëgguma sax ñu perte kenn dem leen ngeen woo Fama Kébé woo Sophie Diatta ñu toog ngeen lijjanti problème bi man maa la ko ñaan loolu au nom de cadre Pastef yëpp xam naa ne honorable Birame Souleye su ko yëgoon il va passer en Italie régler ce problème là balaa muy ñëw peut-être il n'est pas au courant loolu nag maa ngi la koy ñaan Amadou Wuri Diallo def naa ne message bi ku ko jot na nga ko copier ba mu àgg ci moom àgg ci nekk ñi nekk Italie ñëpp maa ngi leen di nuyu baax patriote yi amoo leen morom kenn amul seen fay jërëjëf gars yi jaajëf